Assalamu alaykum yeen mi safo di deglu la 107.0 Kasumay FM ak Kasumay TV tay nak mu nek le 21 juin comme ni ngeen ko xamé jour bëss bi nga xamantene ko dédié artiste yi moy manam fête de la musique tay nak ñu def ben tour fi ci Lindiane da di ñëw sét ci ki nga xamantene moy Sister Tamayo nek artiste bu mag fi ci Ziens wax xamna bo leen déggé tour bi rek xam ngeen kan moy koku kok lañuy wowe tamit aussi la reine du sud xamna rek mo auditeur dañuy day dugg ci bir ñu fekk ban ambiance mo nekk ci bir ñi rek di woné ni fête de la musique mo am tay ñu ngi fekk fi ben ambiance bo xamantene ma sha Allah assalamu alaykum Sister Tamayo ça va bien ça va alhamdoulillah bien merci ay mbokk auditeur ak auditrice ak tamit internet yi safo di déglu la 107.0 ak ñi nga xamantene tamit ñom ñoo ñu suivre ci suñu page YouTube Kasumay TV l'officiel ñu ngi ni nak cœur Sister Tamayo dañ xamna dañ koy bay rek ñu présenter ñu wax ni mom moy kan exactement assalamu alaykum Sénégal assalamu alaykum Kalamas, yewo Ziguinchor, quartier Lignac. Di nuyu ñep ñu may sétane, di sargal ñep, di présenté wu Sister Tamayo. Ñu gën ma xam Tamayo la reine du sud, artiste chanteuse, compositrice. Lool mom dina ci sawara wax. Fi art bi tollu ci Ziguinchor, des fois damay tudd sax samay nelaw dag. Ndax lutax parce que da ngay nek artiste ngay dor di dor ay at ci ginaaw ngay gis li fi ram newul di jog a 100% ni nga ko beugé donc lolu day yakh nelaw artiste damay wax ci ñi nga xamné ñi ci terre bi yag fa di rot ba baak fekk len fa ñi rotal ñenen mais téwul ni yegg fiñ bëgg yegg comme niñ ko bëggé manam donc art yaatuna art jéggina ay frontières artiste artiste yi di yewo bir Casamance duma ne sonu nañu mais amuñu ndimbal bu ñu jëk ñak moy amuñu producteur bu baax amuñu ay partenaire aussi duñu am sponsor aussi té lolu lu doy war la nga nek ci région bi di prouver di woné sa bop di woné sa talent ba ñëpp xam nañ ne ki mom ndanan la mais dafa melni Casamance xamuñu ndanan ñom dañuy xey rek sul ndanan bo dé rek ñu né gaynde baangi ni ñu lool mo ñu réy donc autorité mom suma naré wax ci ñom man peut-être ñu bëri dinañ ma méré sax mais man damay sante yalla man dama né ci sama combat taxaw di ngagn nit du bok sama mbir parce que luma am yalla la luma ñak yalla la mais ñom autorité bu ñu jappalé won culture bi touti rek et fokk na né artiste yeb dinañ am ndam sama carrière dima ci delu ci moy man ancienne basketteuse la won ñepp dima sentu may réussir wala réussir ci basket mais bu la yalla woy ci benn mbir fokk na né lolu amul xëccio amul wérandé don artiste ma gëm ko nek samay carrière tambalé bon tamboy amon nañ ci benn groupe de rap ak ñom landim baykor jémé le groupe bi muy tudon ci master price c'était les années 94 xamal ne kuy foye musique depuis 94 bu mu don lu deggu tay ci yow kon ñun yag nañ ci mbir ni du tay quoi donc buñ ñëw nak ba téko ak ngëm c'était en 2004 la gëna ti wat parce que 94 bama koy def bobu ñi amul groupe de rap mais basket bi la gënon gëm diko bolé ak musique diko foye dal xam nga ci spectacle yi ndaw yi fourali ak yoy mais tay suñu démé ba 2004 ma tié flambeau bi diko yëkëti di ram ñëw ba 2013 ma gëm né man warna mëna ñibisi bobu ma ngi won daga gëm né 2013 warna mëna ñibisi tok Ziguinchor xol ñun nan lañ mëna indi ci ñu diwan esta mai tebu na tebu jamba
Bon, message bi mom meuna lancer pour sama mbokk artiste nañu ñëw ñu bolo doon ben ñun ñoo mëna mayante xaaliss sumay wax né ñun ñoo mëna mayante xaaliss c'est parce que ñun ñoo wara dimbalante suñu biir bu sa morom organiser mu wola ak bañ la wo yow war nga mëna am yéene dem djégé ko wala nga yoni kenn né ko jox ma nangam ticket ñakul xam nga 10 personnes wala 15 nga jappalé ko ci lolu fokk na revenir bobu mom la tay mais ëlëk mëna doon yow momit mu taxawé la non fokk na buñu démé ba tollu fofu ñun dootuñu xaar ben autorité muy ñëw duñu défal wala diñu paréné su ñëwul activité bi nga xamné day am échec parce que ñun lolu moy suñu problème lég suma ñëw ci autorité manam bu la nit ki yaakaaré ba paréné la ben mbir xamal né dafa bëgg nga dimbalé ko financièrement wala ay matériel li nga xamné mom la mëna def pour am réussite ci événement bobu parce que fokk na ñun en tant que artiste mënuñu dem sans suñu autorité suñu autorité tam yaakaarna mënuñu dem sans ñun artiste parce que ñom buñu tégué événement wala ben spectacle wala ben mbir il fallait ñun lañuy wo pour ñu neexal ko mais nak nañu am yéene tamit duñu dimbali ci matériel yo xamné tay ñun moy suñu bintu kay di liggé mais limay gëna lancer tay ci fête de la musique na artiste yi bolo doon ben doon ndey ak bay parce que tay bo né menuiser mboko menuiser moy mbokam ci yoon so né artiste kon mbokam artiste mo wara nek mbokam muy artiste buy fecc buy wey ak buy def théâtre ak buy def lenen ak lenen nga nek artiste peintre sax sa mbok artiste moy sa mbok donc suñu dimbalante fokk na ñun mën nañu yëkëti culture Casamance mu gëna jox I'm gonna go get